suis pas un anti-dialogue. Maintenant, dama seetlu rek ni dafa am dialogue yoo xam ne pour man gëmuma ni dialogue. waaw loolu nga waaw contre dialogue mais voilà dafa bëri. pourtant yi ngay gis ni voilà exactement. Donc je pense que honnêtement lii du dialogue. du dialogue de du dialogue wax fa dëgg yàlla du dialogue foo dégg gars yi ñëwaat parce que en fait. pourquoi non parce que tey jii nii dañoo am gànde waaw en fait non du dialogue parce que ñi woote dialogue bi seen bopp sawaruñ ci xam nga dafa am ay acte yu nit yi posé avant dialogue bi di ñëw nee naa la ñi woote ngénte li ñoom seen bopp président dafa woote dialogue bi porté wuñu ko kii bi communication dialogue boo defee ngénte yaa yëgle ne malal damay tudd suba heure bi ngeen di ñëw ci tudd bi Badara damay ñëw deer da ngay ñëw mais ça dépend si quantité laax yi waaw mais non mais dafa ndax moo lay wax ni non déggoo mënal xam nga dafa nekk date boo xam ne daf fi nekkoon bu fi nekkoon mënoon nañ ko décaler mënoon nañ ne c'était pas opportun parce qu'il y a d'autres priorités ils ont choisi de faire ça bi président ne dialogue premier ministre génne problème politique amu fi problème économique la ñu am c'est un message fort et bi premier ministre waxee loolu ba léegi ba dialogue bi di ñëw ñi ko waroon porte ñëpp dañoo rasu dañ cee tey parce que ils ont décelé que il y a deux communications yu bokk damay woote dialogue kii ne dialogue amuñu problème dialogue politique kii ne problème dialogue politique kii ça veut tout dire et maintenant bu doon ci wax rek la yem mais ci acte yi honnêtement man li may wax nii moom fabriqué wu ma ko na ci ñëpp teg seen bët dialogue bi ñëw na dialogue bi c'est-à-dire représentativité xam nga dañu nekk ci réew moom dañu fal ay nit il y a 1 an 2 mois 3 mois wax naa leen ko faluñu leen pour ñu dialogue parce que ban Pastef bi muy jël nguur gi ci li mu battre campagne ci stratégie am mooy que li fi nekkoon c'est tellement loin de ñun li ñuy représenté que dañ koy jël sànni ko ci xaj loolu la te loolu la Sénégal yi de ak kon li fi nekkoon baaxul ànd nag ni ñu ñëw 1 an et quelques commencé woote dialogue te ñan la ñu dialogoon te ñi nga xam ne dañu ne woon li ñu doon def baaxul loolu mënta ne dañ leen fal pour que réew mi ci 5 ans yi ñu jëlee ko ci un point A yóbbu ko ci un point B ñoom dong nag ñi gouverner nañu gouverner ñi opposé wu nañu opposé wu te wax naa leen en dehors de Thierno Alassane Sall Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany nguur gi fi nekk opposition bi demoon dañ leen bàyyi ñu liggéey nguur gi gars yi bàyyi nañ leen ñu liggéey ñu ngi déroulé wax fa dëgg yàlla balaa ngay mën a dialogue ak nit ngeen am ay divergence mais ci ay acte ba rewoon am na ñoo xam ne bu Macky Sall wàccee ba léegi mosu leen dégg ñu wax ñëpp ñu ngi leen taxaw bàyyi leen le champ libre soo gisee ci acte parce que man dialogue yi bu amee damay xool solo yi damay xool démarche yi c'est-à-dire dëggantaan solo yi non lépp parce que tey jii nii soo jëlee président Diomaye Bassirou Diomaye Faye nga jël président assemblée nationale nga jël premier ministre Ousmane Sonko ay jeunes lañ yow gis nga gars yi seen kii bi ni waa ji doxoon waa ji nu mu tudd doole bare doono baara doole li mu doon wax boobu may wax muy bonde non li ma lay wax ni mën na reetaan lu mais lu neex laa lay wax xam nga politique malal jamono dafa dox politique xoola dafa bëri ay femmes ay fen di nga woo nit sax pour na gën koo napp ay fen di nga woo nit sax pour na gën koo napp yow ji nga gars yi bu ñu démarché ñoom 3 ñooñu ñëw rek wàññi nañ gars yi au départ mooy que jiit xam nga yooyu il faut du sport ils sont jeunes ils s'appellent non bu ma xoolee parce que c'est ça ce sont les choses que je retiens nit mën nga woote benn affaire c'est de la com man xoola c'est plus de la com qu'autre chose tey jii nii man ak yow te wóoram ne am na si ñoom ñuy seen ak ñuy rena man ak yow ak Badara mën nañu àndi dox di doxantu di waxante lu ñu neex naan xoola saw gars yi yow lañ xool jiiri toog c'est-à-dire que moi xam nga man nous on est des artistes langage corporel dafay wax c'est ça le message que ça touche qu'est-ce qui retient toi tu es vicieux mais non mais ils sont plus vicieux que moi lu xoolal li may wax da ngeen ko seetlu bu baax non dëgg la xoolal les gens ils ont leur propre
communication. xam nga c'est le président de la République lu fay génn c'est quand même lu ñu kii la. voilà dugg si rek au départ wàññi nañ gars yi léegi gars yi ñëw ne dialogue ba léegi sénégalais lambda moom xamul lan la ñuy dialogué du dialogue opportunité de photo la wala de se faire voir parce que représentativité bi nit ki war a am pour la population pour dem dialoguer ak moom ah xam nga représentativité boobu fan la war a mën a nekk élection parce que élection si la nit ñi di tànn ay député si la ñuy tànn ay maire si la ñuy tànn président de la république jox ko seen kàddu pour mu représenter leen une personne qui va ci élection présidentielle am 0,02 xaw ma kii pour cent